waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu juróom ñeen fukkeel bi ak benn muy numéro 91 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam yam gën a bëgg ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci borom bi tabaraka wa taala ni mu bëggee ab jaam di dox ngir rafetal ay diggante yoo xam ne dafa yàqu woon nga dox ngir diggante ba neexaat ca ba ko weesu it ñu nekkoon ci ndaka la yàlla bëggee ay jaam yoo xam ne dañuy bëggante ngir yàlla kon boo dee xool bunt yi yëpp dafay jokkaloo moo di ne borom bi dafa bëgg ak bëggante diggante jullit ñi kon nag lépp lu ko yàq day bëgg kay ñëw di ko defar ba nga xam ne dara ci yàqute du fa am ndiki noonu it noonu la borom bi tabaraka wa taala bëgge jaam boo xam ne dafay sàmm deri nit ñi nga xam ne mbokki jullitam dañuy mucc ci làmmiñam du leen jëw du leen xas du leen saaga te it du ca yam sax waaye képp koo xam ne yaa ngi jóg di yàq deru ab jullit moom day fay défendre jullit booba ki nga xam ne dafa yor melokaan woowu kooku yàlla dafa bëgg loolu mën na ci amee ak xaritoog borom bi tabaraka wa taala ki yor melokaan bi nga xam ne nag mooy safaan bi kooku yàlla dafa bañ loola mën na cee amee merom borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne dafay jëw di yàq deri nit ñi di leen saaga di leen xas di wax yu ñaaw ci ñoom kooku loolu suñ borom bi tabaraka wa taala bañ gu jéggi dayo sax kay def safaan ba nag nga xam ne day defar deri nit ñi ak di leen défendre te du lor kenn kooka la muy def lu suñ borom bi bëgg la bëggil gu tara tey xadis yi ñuy jàng ci buntu yooyu lay jëm xañ na duñ mën a jël lépp tey waaye dañ ciy jël liñ ci mën a jël bu jeexee bu suba ñu àggale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu daf ko laaj ne ko kan ci jullit ñi mooy ki gën mu ne ko mooy ki nga xam ne jullit ñi dañoo mucc ci aw làmmiñam ak loxoom mooy lim ci jublu mooy aw làmmiñam du leen ci xas du leen ci saaga du leen ci jëw
lépp loo xam ne daf leen di lor daf leen koy soril. loxoom it du leen ci tooñ xam nga ne daanaka boo doon xool xeeti tooñ yépp làmmiñ a koy def wala loxo mooy dóor mooy def yooyu mooy gaañe mooy yooyu yépp moo koy def. làmmiñ nag moom mooy tudd yu ñaaw yi. nit ñi nag buñ muccee ci saw làmmiñ mooy doo tudd seen dara lu ñaaw, doo leen jëw, doo leen xas, doo leen sikkal, doo leen ayibal. mucc ci sa loxo mooy doo ci tooñ kenn nag ci di ko nogg toog yu mel noonu. kooku jullit boobu mooy bi gën ci jullit ñi. xadis boobu al imam Bukhari ak Muslim génnee nañ ko. ba tey Abdullah ibn Mas'ud ne dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban ci jëf yi moo gën. nee na mu ne ma julli ca waxtu wa, mooy bu waxtu julli wa jotee rek nga dem julli. nee na ma ne ko ban moo ca topp yow yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ma nit ñi mucc ci saw làmmiñ. wala loolu kon garaat bi mu am ginnaaw julli ca waxtu wa, jëf ji ci topp mooy nga fexe ba saw làmmiñ doo ci lor kenn. nga xam ne da ngay fexe daal ba saw làmmiñ moom da ngay fexe ba du wax lu dul aw yiw. moo tax am na benn arab yi mooy koo xam ne ca àll ba la dëkk ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nañ tàmmal suñ bopp fu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci moom. ndax kat koo xam ne dañoo tudd fi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julliwul ci moom kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa nay. kon nañ fexe ba tàmmal ko suñu bopp bu baax ba fépp fuñ ko waxee rek ñu daal di wax sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa jooju dafa ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga xamal ma jëf joo xam ne daf may dugal àjjana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ko koy tegtal ne ko goreel ab jaam, maam fekkal koo xam ne ab jaam la nga goreel ko. boo ko mënul nga jox koo xam ne dafa xiif mu lekk, wala ku mar nga jox ko mu naan, wala ngay digle lu baax wala ngay tere lu bon. boo ko mënul fexeel ba sa làmmiñ wii nga téye ko ci lu dul aw yiw, maanaam bu mu wax lu dul lu baax. maanaam lii kon boo ko defee da nga daal dugg àjjana. saxaaba bi tudd Uqbatu ibn Amir radiyallahu anhu dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mucc ndaka laay def ba am ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko téyel saw làmmiñ te deel toog sa kër di jooy say bàkkaar. ñetti mbir la ko digal. ba ci njëkk mooy aw làmmiñam na koy téye. loolu lu mu ci jublu mooy bul ci wax dara loo xam ne daf lay indil bàkkaar. bi ci des mooy nga gàttal sa tànk, ndax ki nga xam ne day dugg ko génn lu bare bari foo ko fekk mën naa indi mu dugg ci ay mbir yoo xam ne moo koy indi li bàkkaar. waaye ki nga xam ne moom daa gàttu tànk nga xam ne daal liggéeyam këram, kooku moom day mucc. bi ci des nag mooy nga yëg ne am nga ay bàkkaar nga di ko jooy di ci tuub. loolu nee na boo ko defee daal di mucc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne tuuba liman malaka lisaanahu wa wasi'ahu baytuhu wa baka ala xati'ati. nee na texe day ñeel na koo xam ne dafa moom aw làmmiñam, mooy day mën a téye aw làmmiñam ba du wax lu mu wërta wax. muy toog ci këram nga xam ne du bari di génn lu bari, muy jooy ay bàkkaaram ba nga xam ne day baril ak tuub. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku may gaaranteel li nekk ci diggante ñaari ŋaamam ak li nekk ci diggante ñaari tànkam ma gaaranteel ko àjjana. loolu mooy nga gaaranteel ko saw làmmiñ ak sa pëy. làmmiñ wi doo ci wax lu dul lu baax,
pay ga nga sàmm ko ba doo ca njaaloo mukk nee na loolu ñaar yooyu ku garanteel mu garanteel la àjjana mooy ne moom ñaar yi ku ko def insha allah da ngay dugg àjjana mu waxaat ci beneen xadis ne képp koo xam ne yàlla fegal na ko li nekk ci diggante ñaari ŋaamam muy aw làmmiñam ayu li nekk ci diggante ñaari ŋaamam muy ayu làmmiñ wa ak ayu li nekk ci diggante ñaari tànkam muy ak pëyam nee na kooku day dugg àjjana boo dee xool kon li ëpp ci liy dugal nit ñi sawara mooy làmmiñ moom moo ëpp ci li muy dugal nit ñi sawara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ñi moo ndax nit dara du leen këpp seen kanam yi ca sawara lu dul li ñuy góobe ci seen làmmiñ maanaam li ngay wax yooyu ñoo lay dugal mu ñoo lay joxi bàkkaar boobu ëllëgee nga dugg sawara waaye ku téye saw làmmiñ doo wax lu dul aw yiw fexe bàyyi yépp wax joo xam ne daf lay indile bàkkaar kooku moom da ngay daal di mucc waaye tey nag ñu bari duñ ci bàyyi xel dañuy wax rek di dem jàpp ne li ñuy wax moom kenn xisaabu ko te fekk ñi bind malaaka yi bind moom duñ bàyyi dara boo tàmbalee wax ñi ngi bind ba ngay pare li ngay wax nag benn mu doon aw yiw ñu di la bindali tuyaaba mbaa mu doon ab bàkkaar ñu di la bindali bàkkaar bu fekkee ne dangaa fekk ab jullit ñu di ko jëw wala ñuy yàq deram di teg ci ab deram lu jaaduwul nga daal di koy défendre loolu dalay andil yàlla goreel la ci sawara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne man dabba an irdi axihi bil ghaybati kaana haqqan ala allah an yu'tiqahu min an naar nee na koo xam ne dafa défendre derub mbokkam te fekk sax kooka nekku fa nga xam ne maanaam dañ ko tudd fu mu nekkul tàmbalee wax ci moom lu jaaduwul mu ne leen kooku kat lu baax laa xam ci moom daal di ko fay défendre nee na yàlla warloo na ci moom ne dana ko goreel ci sawara allahu akbar maanaam kii dafa fekk mbokkum jullitam ñu nar a yàq deram mu taxaw ba kenn yàqul deram masalan ñu di ko tuumaal ay mbir yoo xam ne def ko mu taxaw ne loola de fekke woon naa ko waaye demewul nii ngeen wax de diw de nangam ji dañ ko tuumaal waaye nangam ak nangam te fekk sax moom nekku fa nee na ki def loolu yàlla waral na ci moom ne dana ko goreel ci sawara kaana haqqan ala allah an yu'tiqahu min an naar kon yow mi nga xam ne da nga bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala loolu moom na bokk ci say jaamu yàlla yi nga xam ne da nga koy wër waxuma la nga toog di ko fekk si di ko bam lay fekk si de waaye da nga koy wër moo tax foo gisee foo ko mën a defee moom bu mu la raw mooy foo gisati ñuy tudd sa mbokkum jullit ci loo xam ne lu yàq deram la te nga mën koo défendre kooko moom taxawal défendre ko moo xam mu nekk fa moo xam nekku ndax nga am ngërëmal yàlla ci jëf jooju nga jëf loolu yow mi ko def yàlla day bég ci yow day kontaan ci yow bis boo demee nag ba mu doon sa jikko moom nga xam ne moom yow daal deru nit moom kenn du ko yàq ci sa kanam fu nit tàmbalee naan diw de moom nangam nga ne ko déet man ka diw lu baax laa xam ci moom wala nga tuddal ko la nga xam ca diw mooma ci mbir yu baax kooka la ngay def lu yàlla bëgg la te bu dee ne yàlla rek tax nga di ko def day nga am ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala lu yomb la borom bi dafa bëgg nit ñooñu nga xam ne dañuy sàmm seen deru mbokkum jullit nit ñooñu nga xam ne dañuy xër ci lépp luy yàq ab der wala luy yàq ay diggante ñu dindi ko léegi nag ni yàlla bëggee kiy def lii noonu la bañe nag kiy def safaan ba mooy ki nga xam ne dafay jëw ñaaw lamiñ di tooñ di lor jullit ñi kooku yàlla daf koy bañ kooku daa bokk ci mbir yi yàlla gën a bañ xoolal xadis yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi dafa masa xutba Anas mooy riwaaya nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xutba daal di tudd mbirum riba daal di koy réel lool
daal ne benn dërëm boo xam ne nit ki dana ko am ci riba moo gën a rëy fa yàlla ci fanweer ak juróom benn njaaloo yoo xam ne benn waay daf koo njaaloo am benn dërëmu riba moo gën a rëy fa yàlla ci ab bàkkaar ci bàkkaaru fanweeri njaaloo ak juróom benn daane nag li gën a doon riba mooy derub jullit nit ki di ko laal maanaam nit ki di wax ci deru jàmbur mu koy jëw wala muy wax dara ci loo xam ne dafay yàq deru nit nee na loolu moo gën a doon riba kon loola moo gën a rëy fanweeri njaaloo ak juróom benn ndax fanweeri njaaloo ak juróom benn mooy tolloog benn dërëmu riba te riba googu la ca gën a doon riba mooy ngay yàq deru mbokk moo tax ci yeneen xadis day wax ne riba juróom-ñaar fukki buntu la ak ñaar ba ca gën a tuuti maanaam ba ca gën a tuuti bàkkaar nam toll mi ngi mel ne nit ki di sëy ak yaayam daane nag ba ca gën a rëy mooy nit ki di yàq deru mbokkam kon lii ku ko xam da nga bàyyi xel nag ne bàkkaaru jëw du bàkkaar bu ndaw kon bàkkaaru jëw ak yàq deru sa mbokk mi ngi tolloog mi ngi ëpp na nga bàkkaaru njaaloo ci juróom benn yoon ci fanweeri yoon ak juróom benn yàlla nañu yàlla musal ci bii bàkkaar subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي